lii di yàlla xam yàlla nag luñ ci namm mooy nga xam ni yàlla ku am la ku existe la waaye nga xam ni yàlla xam luñ tuddee rububiya mooy ni yàlla rek mooy ceytu àdduna bi moo bind mooy rey mooy wërsëgale mooy yëkkati ku ko neex mooy wàccee ku ko neex mooy dekkil moo saytu àdduna bi waaye nga xam tamit lii di al uluhiya mooy ni nga xam ni yàlla moom kott lañu war a jaamu wëlis leneen wala keneen waaye tamit nga xam lii di asmaihi wa sifaatihi xam turam yu tedd yooyu ak melokaan yoom yu mag yi moom borom bi subhanahu wa taala nga xam yooyu mbir lii la xam yàlla ëmb mbir yooyu xam yàlla nag am na ay yoon yu bare yu mën a aw mais yoon yu ci gën a ëpp solo mooy ñaari yoon bu njëkk bi mooy xam yàlla teg xam-xam boobee ci lan liñ tuddee al ayat al kawniya mooy kawteef yi yàlla bind mbir yu yàlla bind muy asamaan suuf jant nit mbayme yi gàncax gi géej gi jën yi yu demee noonu loolu al ayat al kawniya mooy mbir yi nga xamante ni yàlla signe la yàlla bind ko nag ay signe yu mag nga settantal ko bàyyi ko xel analyser ko bu boobaa yoo xamante ni nag lañ tuddee de moo xam yoo xam ci jaww ji la ko yàlla bind mooy ci jëm ci àdduna bi wala yow si jëm ba bopp boo settantalee sa bopp xoolaat sa bopp yooyu yëpp dalay tegtale ni yàlla ku am la yàlla moom dong moo bind yàlla moom dong lañu war a jaamu te yàlla ku màgg la ci ay melokaanam ay jëfam looloo taxoon yàlla di wax nit ñi ne sanurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq yàlla mu ne dinañ leen wan suñuy siiñ suñuy kawteef fi l-afaaq yi nga xamante ñu ko def ci jaww ji ci àdduna bi wa fi anfusihim ak seen jëmmi boppam sax seen jëmmi bopp ñoom bee mu ber leen leer leen naññi ni lii daal nga indi yow Muhammad mooy dëgg lii mooy dëgg ñaareelu yoon wi ñu mën a aw pour xam yàlla mooy lu ñu tuddee ma al ayat as shar'iyya mooy laaye yi ñëw ci alquran ak sunna nit ki jàng ko settantal ko dina ko gindi ba mu xam kan mooy boroomam subhanahu wa ta'ala ci loolu donc mën nga ni xam yàlla dafay nekk ci ay aaya yoo xamante ni dafa ñëw ci alquran ak sunna waaye dafay nekk tamit ci xam ko ci ay aaya yoo xamante ni xel mooy xalaat ci li yàlla bind xalaat ba xam ni yàlla mi ku am la te ku am ay melokaan yu mag la te ku ñu war a jaamu la moom kot te nag xam yàlla moom dafay wundu saxal ñetti mbir day wundu saxal ñetti mbir mu jiitu ci yooyoo mooy saxal luñ tuddee tawxiidu ar rububiya tawxiidu rububiya mooy lan mooy nga kennal yàlla ci ay jëfam mooy ni yàlla subhanahu wa taala am na ay jëf yu muy jëf nga fas ni jëf yi de amul kenn koo xamante ni ci mbindaafoonu yàlla yi dina jëf-jëf yu mel noonu kenn yàlla ci ay jëfam lu mel ni moom dong moo bind moom dong mooy wërsëgale moom dong mooy saytu àdduna bi nga gëm ni moom dong mooy joxe mooy xañ
mooy joxe mooy xañ gëm ni moom dong mooy dundal mooy rey gëm ni moom dong mooy yore dogal ci loxoom di dogal mbiri ak yeneen yoo walis yi ci ay jëf yoo xamante ni yàlla kott moo koy jëf nga saxal ni yooyoo jëfu yàlla la amu ci ak nend wala ak bokkaale guñ ko ci bokkaale moom borom bi subhanahu wa taala ñaareel mbir bi nga xamante ni xam yàlla dina tax ñu saxal ko yàlla moom mooy tawxidul uluhiya tawxid al uluhiya mooy nga kennal yàlla ci jaamu giñ koy jaamu kennal yàlla ci jaamu yi ñu ko war a jaamu moo xam jaamu yoo xamante ni yu fës la yu ñuy gis ci suñuy cër wala yu fàddu la nëbbu moo xam ni xol yi ñoo koy jaamu yàlla yooyu jaamu boo dem seen dina ñëw nag yenn ci ñoom yàlla kott moo ko yeeyoo juróomeelu mbir mi mooy tawhiidu al asma wa sifaat mooy saxal yàlla bépp tur wala bépp melokaan boo xamante ni saxalal na ko boppam ci téereem wii la di Qur'an wala ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam saxal goo xamante ni dafay méngoog màggaayu yàlla subhanahu wa taala bañ ko ci utal ak nen wala utal ko ni yàlla de melokaanam bi comme nii la melale ko natable ko ñetti mbir yooyu la xam yàlla di wundu ci ay saxal yi ñu ko war a saxal